kon nag mbokk yi dañuy daal di wéyal rek comme ni leen ko waxee woon. loolu la dégg juróom ñu ko garabaat ñu ko garabaat dé ñu say ana ahmad jaana ndang maa ngi doon tàmbali waat ni yaa ngi doon tàmbali yaa ngi doon ñëw dé ñu nga bu yàgg dama dagaat nga dagaat ana ahmad tak ñu ci biir ñu ci biir déjà lo bëgg am seen ci dara baax baa ngi noonu dé maa ngi topp say ginnaaw de man lii dinaa ko jël lii comme affaire bi ni waaw lii baax na boo toogul mën nga koo yor comprendre mo woon sax boo toogul mën nga koo yor gis ngeen ko en direct la fii ci permanence bu Mbacké ñuy waajal li nga xam ne moom moo di méga meeting bi ginnaaw ñoom nag ba préfet annulé lu ni mel ñoom dañoo décider ne daan amal li nga xam ne moom moo di seen méga meeting donte préfet autorisé wu ko danañu yëngal comme lu ñu ko bëggee waaye itam kii di Ousmane Sonko dana ñëw ñu gunge ko mu dem ca gis ngeen ko noonu mi ngi yëngal yéen a ngi koy gis activé au micro activé au micro activé au micro lu tax mu ngi koy jóg defal noonu après nga képp ko wax li ngay wax ku ñëw nga képp gis nga noonu waaw léegi affaire boobu ngay jël gis ngeen ko noonu en direct la fii ci Buzz 221 partagé leen live bi kii di Pro nag léegi mu daal di yegg si fii ci diwaanu Touba ñu mën a wéyal li nga xam ne moom moo di sunu liggéey patriotes yi nag décidé nañ comme nañu ko waxee woon ne dañu ko amal par force donte na sax kii di préfet daal dinay gàntal mbir mu ni mel gis ngeen takku nañ bu baax a baax di xaar ki nga xam ne nag moom mooy le président Ousmane Sonko mu arrivé ñu mën koo gunge mu dellu ca la nga xam ne waaw ba lii di tàkk gis ngeen ko gars yi ñu ngi yëngal bu baax a baax a baax di xaar ki nga xam ne président Ousmane Sonko ci kanam ngeen gis ko fi nga xam ne moom moo di ci diwaanu Touba bu jullee ba noppi fas yéene jubali fa nga xam ne nag moom moo di ca boulevard bu Ndoyeen gis ngeen patriote yi jamono ji taxaw nañu takk temu ngir gunge ki nga xam ne nag moom moo di le président Ousmane Sonko gis ngeen ko gis ngeen ko noonu dañuy wëyal li nga xam ne nag moom moo di seen live donte ne sax ci kanam daggoon nañ ko léegi ki nga xam ne nag moom moo di président Ousmane Sonko ci xibaar yi ñu ne léegi mu dugg fi nga xam ne nag moom moo di ci diwaanu Touba gis ngeen ko dañ koy wëyal
comme ni ñu ko daan defee saa su ne bu ko defee dañuy dugg ci patriote yi ñoom jamono ji takk nañu temm ngir amal li nga xam ne moom moo di méga mooy dem day dem ba yàgg ñëwaat day demal boppam en direct la ci Buzz 221 partagé leen live bi Ousmane Sonko léegi mu yegg si fii ci diwaanu Touba ku sell ki léegi mu yegg si fii ci diwaanu Touba gis ngeen ko noonu ñu préparé ki nga xam ne moom moo di le président Ousmane Sonko waajal ko xam ngeen ne nag fii am na li nga xam ne nag moom moo di ambiance pour ñu dakkal li nga xam ne moom moo di méga meeting bi nag du yomb benn yoon comme ni ñu leen ko waxee woon. mu meloon na nag ñëpp jàppoon nañ ne lenn ci askan wi du ñu daal di ñëw fii nga xam ne moom moo di ci méga meeting bi ginnaaw bi ñu annoncé ne ki nga xam ne moom moo di préfet bu Mbacké daal dinay wax ne loolu gatsa gi daa war a am gatsa gi daa war a avancé lii du yoon waaw dañ leen wax ne Macky Sall moom moo réew mi waaw réew mi moom moo ko bàyyam moomu réew mi moom moomu réew mi gatsa gi day tàng jër day tàmbali fii dafa war a jax fii daa war a jax waaw ba yaram ngi nii ñu ngi nii sama waay waaw salaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi nuyu bu baax a baax patriote yi nga xamante ne si bàyyi ko nañ fenn fu nekk Sénégal ngir ñëw teew si méga meeting bi nga xamante ne fas nañ ko amal tey jii fii si Mbacké mu doon loo xamante ne dañ ko yàgg a waajal mais si ay tappale ki caaxaan ñu bëgg koo interdit loolu nag la patriote yëpp taxaw ne loolu mënuñ ko nangu tey mënuñ ko nangu suba li leen bëgg a xamal mooy ñun jàmm lañu woote ak salaam ñun jàmm ak salaam lañu woote léegi nag patriote yëpp déterminé wu nañ taxaw nañ suñu meeting kenn mënut a teem am kon gars yi incha allahu taala le président Ousmane Sonko mi ngi biir Touba di def ay nemmeeku turam di def ay ziaram incha allah bu paree danañ def suñu meeting kenn mënu ñoo tee def suñu meeting parce que nag ñun ay sénégalais lañ comme sénégalais yëpp ñoom ñëpp kenn ku si nekk yaa ngi yor sa parti yaa ngi tourné yaa ngi dox lu la neex lan moo waral bu Pastef jógee ñu ne Pastef du fi tourné Pastef daa bokk sénégalais yi loolu dafay jeex loolu sensibiliser bi jeex na dañuy taxaw gasa gi tey lay tàmbali incha allah suñu meeting kenn mënut a tee mu am gars yi détermination incha allah meeting bi day am kenn mënu ñu tee mu am incha allah day am day am force gatsa gi day am réew mi nag dañoo romb foofu foo xamante ni dañuy masla ak négocier réew mi daa romb foofu dañuy gatsa ku mën sa morom duma réew mi réewum jàmm la waaye nag Ousmane Sonko ku nga xañ jàmm yaa ñàkk sa jàmm yow. mais liñ bëgg a wax rek mooy gatsa gi moom commencé na duñu bàyyi dara instant yi jekk nañ kii lañ teg ci Ousmane Sonko yóbbu ñu rek pare nañ pour tout. kon nag mbokk yi dégg ngeen ni nga ko waxee ñoom jamono ji takku nañu temm ngir bëgg a amal li nga xam ne moom moo di seen méga meeting comme ni ñu ko daal di bëggee fii ci réew mi wala sax fii ci diwaanu pour Touba ñoom li ñu bëgg da leen lu dul amal seen méga meeting donte na sax préfet bu Mbacké daal dinay annulé lu ne mel gis ngeen takku nañu lool ndax ki nga xam ne moom moo di le président Ousmane Sonko fii la nar a jaar fii lay jaar ngir dugg fi nga xam ne nag moom moo di biir Touba mën a julli ji ajuma ba noppi delluwaat fa nga xam ne rek moom moo di ca boulevard bu Ndoyeen ñu wan leen li nga xam ne nag moom moo di ambiance bi ngeen gis ko. voilà comme ni ko gars yi gisee instant nii comme ni mu leen ko waxee léegi nii rek am na ku ma jox si benn commentaire léegi ne ma Sonko mi ngi xam ne si ne mooy Jannatul Maxwa xaw ma nag information la si am xaw ma nag mais ma leen di waxal ne comme ni ko gars yi gisee léegi nii si réew mi ñu ne ñi nga xam ne si waaye ñooy voilà ñi nga xam ne si ñoom ñooy waa APR dañoo wax ne am na dañoo yónnee ay xelal yoo xam ne ñoo dem jumaa ja taxaw foofu noonu pour l'instant pour saboter daal ñuy saboter nag ci seen posture boo leen gisee foofu dañoo bokk
kàddu yi nga xam ne nag moom la daal di yëkkati ñeen na gis nag li nga xam ne moo di patriote yi moom moo di naka nga gisee li nga xam ne nag moom moo di fii nii kon nag suñu borom bu la joxee am réew ba mu war a jeex da ngaa war a joxe réew jàmm nga dem ci jàmm Sénégal continue nekk si jàmm mais Macky Sall chaque jour dafa yee fitna Macky Sall yeekatu fitna la ku wax mu jàpp tëj ku mbaam ndey ku mbamul ndey loolu dafa war a jeex ci réew mi Macky Sall waxuñu ko dëgg Macky Sall waxuñu ko dëgg guddi waxuñu ko dëgg bëccëg waaye nag xeex chaque jour mi ngi ñuy santaat ci xeex waaye ñun li ñuy toog bis bi ñoree dana xam ne ab jeunesse ñooy xeex Seydina Ousmane Sonko jeunesse bi ñoo ànd ak ñoom kon patriote yëpp nañu ñëw ñoo ngi ñaan Seydina Ousmane Sonko bu ñëwee na ko ñëpp xaar fii bu kenn dem jumaa ja parce que nee naan booy Pastef booy APR yi dañ leen a teg jumaa ja pour bu Seydina Ousmane Sonko ñëwee ñu yuuxoo ko te loolu mën na ñàkk parce que kon booy Pastef yi bu ñu demee jumaa ja ànd Seydina Ousmane Sonko bu ñu ñëwee danaan booy Pastef yi leen wax kon booy APR yi bëgg a sabatu Ousmane Sonko mi ñëw jumaa ji Macky Sall ma bëgg a def loolu moom APR Macky Sall dañ koy wan ne ko Macky Sall moomul Sénégal baay moomul Sénégal jumaa ji suñ Bàmba moo ko moom amul sens interdit ku fa bëgg a ñëw dañ ko ñëw kon nag ñoom ñu bëgg a jël waa booy APR di leen fay di leen def jumaa ji ñu yuuxu Ousmane Sonko loolu du dëgg ba jëkk du dëgg guddi te Macky Sall fu mu ñuy woo billaahi wala xasiimi dinañ ko ci wuyu Macky Sall moomul Sénégal ndayam moomu ko baayam moomu ko kon Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk kon nag mbokk yi yéen a ko déggandoo waa salaamaaleykum mbokki patriote yi di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp ñun nag si ndigal la ñuy dox si war ma dëkk bi la ñuy dox kon ni ko si sëñ Cheikh Thioro waxee noonu lañ ko siy defee dëkk bi dafa am lu mu laaj te ay taalibe lañ looloo jiitu lépp. beneen affaire bi mooy la Serigne Touba bañoon ba taxoon mu génn muy noteel muy jaay doole muy xoqatalaate tey si loolu la ñu indiwaat muy buumu jaam googu tey si la ñu Macky Sall delloowaat may fàttali Macky Sall jeunesse bu ko xeexaloon faloon ko xeexoon Ablaye Wade si injustice bu mu dem def jeunesse 2012 bi ñoo fi nekkaat ba léegi nii gis nga lii mu teg Ousmane Sonko dina ko dindi si nii wala si naa parce que Macky Sall mënuñoo bàyyi muy dem di Thiès dafa def lu ko neex def ay tournéem ñuy tere Ousmane Sonko pour mu war a def ay tournéem loolu moo fiy jeex réew démocratie la ñu nekk jaay doole bi dafa doy président Ousmane Sonko projet la ñu jaay te projet boobu ñun ndaw ñu ñoo ko jënd te bakkan lañ ko jëndee lu ko si jaral Macky Sall ñun jaral nañu ko jaay doole bi xoqatalaate bi mooy jeex gassa bi nag ñun fa lañ toll mbir mi day réglé wu si nii wala si naa réew mi teguwaat si yoon suñu alal mu delluwaat si ñun ñu moomeel li nga xam ne tubaab bi tey ñu delluwaat ko ndaw ñi ku si nekk mën a gis sa bopp si réew mi président Ousmane Sonko dafa woote développement war a jëlaat suñu réew xoolal li mu sacrifié lépp ñàkk ay liggéeyam
dund ay coono di daj lu nekk ngir Sénégal kon ñun ndaw ñi ñoo war a taxaw protéger ko nag mbir mi jaral nañu lu ne may wax suñu force de l'ordre yi ñun nag yéen ñoo bokk ndey ak baay Macky Sall day dem te ñun ñoo fiy des kon Macky Sall bu mu ñu booleeg yéen li ngeen di dund ñun moom la ñuy dund da ngeen di joxe ceeb di joxe diwlin ñun it ñu koy def si kër yi kon réew mi ni mu méttee xam ngeen ko kon buñ leen jëndee ngeen di rey seen i rak wala ngeen di tiire seen i rak ñun nax ñu nag yéen ñoo bokk terrain bi kon Macky Sall 3e mandat bii nii bu yeboon na ko teg si bopp si suuf ñun Ousmane Sonko palais la ñu déggee ak moom te fa lañ koy yóbbu wasalaam. kon nag mbokk yi ni ngeen ko déggee dañuy daal di dugg ci biir ngir mën a am ci lenn ci réaction yi nga xam ne nag moom moo di patriote yi jamono yi takku nañ di xaar ki nga xam ne moom moo di le président Ousmane Sonko ñu mën a wéyal li nga xam ne nag moom moo di seen liggéey donte ne sax préfet daal dinay dagg lu ni mel ñoom ñëpp bi ñu xëyee daal dinañu ñëw fii ngir amal li nga xam ne moom moo di seen méga meeting comme nañu ko bëggee waaye itam def ko ci anam yoo xam ne nag anam yu gën lay doon wante itam ñoom nag la ñu jàpp du leen la ñu tasoon ci li nga xam ne nag moom moo di Kër Massar moo waral tey jamono ji ñu xañ leen ñu def li nga xam ne nag moom moo di méga meeting bi fii ci diwaanu Mbacké nekk na itam loo xam ne lenn ci sénégalais yi ñu ngi koy naqarlu bu baax a baax a baax kon nag dañuy wëy di leen wan li nga xam ne nag moom moo di fuul bi nga xam ne nag moo fi daal di am ñu ngi annoncé ne ki nga xam ne moom moo di le président Ousmane Sonko léegi tey mu arrivé fi nga xam ne nag moom moo di ci diwaanu Touba kon nag mbokk yi ku ne xam ne julli léegi mu jot julli léegi mu jot tasante ki nga xam ne moom moo di le président Ousmane Sonko di doog a yegg si ñu wëyal li nga xam ne moo di liggéey bi te ñoom décidé nañ ne bu ñu paree foofee nga xam ne moom moo di ca fa nga xam ne nag moom moo di ca jumaa ja dañuy jubali direct foofee ca boulevard bu Ndoyeen xam ne nag jamono ji bëlee na li nga xam ne nag moom moo di ay policiers yi bari nañ ca lool waaw wante itam téewul patriotes yi taxaw ne dañu amal li nga xam ne moom moo di seen méga meeting comme nañu ko bëggee ndaxte itam kii lii le président Macky Sall saa su ko bëggee da koy daal di def loolee waral nag ñoom dañ leen a war a bàyyi jox leen li nga xam ne nag moom moo di seen àq ak seen yelleef ñu mën a amal li nga xam ne nag moom moo di seen i direct yi comme nañu ko bëggee wante itam di wax ne la amoon foofee nga xam ne moom moo di ci Kër Massar lu ko raw dana daal di am fee nga xam ne nag moom moo di ca fa nga xam ne moom moo di Mbacké ca boulevard bu Ndoyeen jamono ji nag policiers yi bari nañ fa lool wante itam terewul ñoom la ñu bëgg du leen lu dul amal li nga xam ne moom moo di seen meeting ba mu jéggi dayoo donte ne sax kii di préfet bu Mbacké daal dinay gàntal mbir mu mel gis ngeen tëli bi jamono ji dafa fees dell jamono yi fees na dell loo ko waral nag du leen lu dul teeru ki nga xam ne moom moo di le président Ousmane Sonko waaye nag duñ ko teeroo ci biir Touba waaye itam duñ ko teeroo ca jumaa ja nga xam ne nag moom mooy jumaa yi Cheikh Ahmadou Bamba ndax foofii ci dëkk bu Touba dañu koy aaye lépp loo xam ne nag dafa jëm ci wàllum politique waral nag Ousmane Sonko worma bi nga xam ne nag daal dina koy jox sëriñ si nga xam ne ñoo nekkee fii ci diwaanu Touba wala sax ci Sénégal moo waral moom nag mu wax ne nañu ko xaar fi nga xam ne nag moom moo di ci permanence bi ku ne xam ne ne nekkul ci biir Touba mi ngi ci ancien garage te ancien garage daanaka mi ngi ci biir Mbacké mi ngi ci garage bu bees bu bokk te loolu mi ngi ci biir fi nga xam ne nag moom moo di ci diwaanu Mbacké kon nag dañuy taxaw ni tuuti kii lii le président Ousmane Sonko yegg si fii ñu wan leen image yi comme ni ngeen ko bëggee yu leer nañ ñi waaye itam abonné leen te partage li nga xam ne nag moom moo di live bi pour ñëpp mën cee jot gis ngeen ko noonu bu ko defee dañuy daal di wéyal li nga xam ne rek moom moo di sunu liggéey ñu dugg ay co gis ngeen patriote yi jamono ji décidé nañ bu baax a baax ngir amal li nga xam ne moom moo di seen méga meeting comme ni ñu ko daal di bëggee. Il est notre leader, il est notre espoir. Nous sommes avec lui, nous sommes derrière lui et nous allons l'accompagner inchallah jusqu'au palais. te loolu noonu dañu taxaw pour sacrifier suñu lépp nag dara du ñu koy fanqal amul. faaluñu état faaluñu leneen dañu taxaw pour jaamaarloog moom ah.
waa ñun Ousmane Sonko moo ñu fi tax a ñëw tey fay ñu ñaar dërëm dañ koo bëgg ci suñu xol ndax lim ñu wan daf ñoo doy ñu nag moom ba géej gi feer soxna Bator nag lim bëgg mënut a nekk injustice bi mu ñu teg dafa metti mais nag yàlla moom lu mu dogal jaam da koy nangu yàlla moo def ñu bëgg ko ci suñu xol yi kenn mënu ci dara incha allah ñu nag ñoom ba 2024 yàlla na ko yàlla dugal ci pare bi ci barke Seydina Mouhamed loolu lañ koy ñaanal. comme nag mbokk yi ni ngeen ko gisee ba tey dañuy wëyal li nga xam ne nag moom moo di méga meeting bi donte ne ki nga xam ne moom moo di préfet bu Ndakaaru daal dina koy gàntal waaye patriote yi taxaw nañ dëggu ne li nga xam ne moom moo di méga meeting bi daañu ko amal comme ni ñu ko daal di bëggee bu ko defee dañuy dugg rek wan leen li nga xam ne nag moom moo di ambiance bi fi am ak ni ñuy waajee di xaar ki nga xam ne nag moom moo di le président Ousmane Sonko ñu teeru ko ànd ak moom mu julli ji ba noppi waaye itam bu julli jee ñu yóbbu ko foofee nga xam ne nag moom moo di ca boulevard bu Ndoyeen jamono ji nag ñu wax leen ne policiers ña nga fa bari fa lool waaye itam patriotes yi takku nañ ne kenn mënut a tee ba duñu amal li nga xam ne nag moom moo di seen méga meeting waaye itam lu ko mooy jàmmaarloo rek kay xasa am te ñun duñu bàyyi noonu danañu amal li nga xam ne nag moom la ñu daal di bëgg ak ci anam gi nga xam ne nag moom la ñu ko bëggee. gis ngeen patriotes yi ñoom ñi ngi taxaw ci télé bi ngir teeru ki nga xam ne nag moom moo di le président Ousmane Sonko bu ko defee dañuy wéy di leen wan li nga xam ne nag moom moo di image yi waaye itam partagé leen live bi waaye itam activé li nga xam ne nag moom moo di cloche de notification gis ngeen ko noonu. gis ngeen ko ñoo ngi ci pegg tali bi ci ancien ci garage ñuy xaar ki nga xam ne nag moom moo di le président Ousmane Sonko actuellement nii kii di président Ousmane Sonko yegseegul benn yoon waaye itam teewul patriotes yi découragé wuñu benn yoon ñi ngi taxaw ne nekk fii ki nga xam ne moom moo di le président Ousmane Sonko ñëwul duñu jóge fii waaye itam bu ñëwee ba julli ba noppi daañu ko accompagner yóbbu ko fa nga xam ne nag moom moo di ca boulevard bu Ndoyeen ngir amal li nga xam ne moom moo di seen méga meeting waaye itam ci fàttali les policiers jamono ji ña nga foofee nga xam ne nag moom moo di ca boulevard bu Ndoyeen ngir bañal li nga xam ne nag moom moo di méga meeting bi kii di le président Ousmane Sonko waaye itam dañuy continuer ba tey di leen wan li nga xam ne nag moom moo di image yi waa Ndakaaru waa Thiès yëpp ñoom ñëpp ñëw jamono ji ambiance bi nga xam ne nag daal na fi am jéggi na dayoo détermination bu doy waar la ñu daal di gis fi nga xam ne moom moo di ci diwaanu ko Mbacké waaye itam taxaw nañu temm ne dañu amal li nga xam ne moom moo di seen méga meeting comme nañu ko bëggee waaye itam comme nañu ko sàkkoon ci préfet mu daal leen koy gàntal waaye itam nañu xam ne ñoom ci seen droit la ñu nekk amuñu droit benn yoon dagg li nga xam ne nag moom moo di seen méga meeting boobee loolee waral nag ñoom ñu fépp ne jàpp ne yoon nag amatul ci li nga xam ne nag moom moo di réewum Sénégal waral nag ñoom ñu fépp ne kii di le président Ousmane Sonko bu xasee jógee fa nga xam ne nag moom moo di ca Ndakaaru bu ñëwee fii dana daal di amal la nga xam ne nag moom moo ko taxoon a jógee foofee ca diwaanu ko Mbacké waaye itam continuer li nga xam ne nag moom moo di ab liggéeyam mu mel ne nag jamono ji patriote yi takku nañu lool taxaw ci télé bi ngir xaar ki nga xam ne moom moo di le président Ousmane Sonko mën koo gunge mu julli ji waaye itam duñu yem foofu danañu ko gunge ngir yóbbu ko foofee nga xam ne nag moom moo di ca boulevard bu Ndoyeen donte ne sax way takk leer ña nga fa ngir faagaagal leen ci patriote yi ngir ñu bañ a amal li nga xam ne nag moom moo di méga meeting bi patriote yëpp boo xoolee nag ñoom dañoo dajaloon fii ngir fas yéene waaye itam dox ba fa nga xam ne nag moom moo di boulevard bu Ndoyeen jàppale ki nga xam ne nag moom moo di le président Ousmane Sonko dooleel ko waaye itam ñoom nag la ñuy jàpp du leen ni kii di président Ousmane Sonko dañu ko teg li nga xam ne nag moom di justice waaye itam moom Ousmane Sonko mel na ne saa su génnee lenn ci patriote yi dañu koy topp waaye itam mu mel na nag lenn ci patriote yi loolu la ñuy jàpp ne loolee waral nag ki nga xam ne moom moo di préfet bu Ndakaaru ñu wax ko mu gàntal li nga xam ne nag moom moo di méga meeting bi
waaye patriote yi moom takku nañu temm ngir ne danañu amal loolu waaye itam fii bari na ay nit yoo xam ne nag duñu jógee fi sori ñëw fii ci diwaanu ko Mbacké ngir amal li nga xam ne nag moom moo di seenu ko méga meeting comme nañu ko bëggee boo xoolee xaaj bi seen i t-shirt lañu sol waaye itam ñu wax ne ñoom dañ ko jënd ci seenu xaalis kenn jëndalu leen ko kenn dugal leen ci li nga xam ne nag moom moo di oto ngir mu ñëw fii ci diwaanu Mbacké dooleel leen ñoom seenu ko bëgg ak seenu xeer ci ki nga xam ne moom moo di le président Ousmane Sonko waral ñu jënd seen t-shirt jël seen xaalis paas ñëw fii ci département bu Mbacké ngir gunge ki nga xam ne nag moom moo di le président Ousmane Sonko waaye itam di wax ne la amoon foofee ci Kër Massar loolu laasmaara rek wante itam danañu ko daal di firndeer fii ci Mbacké waaye itam lenn ci patriote yi ñoom nag xaw nañuy dute ndax loolee dana daal di am waaye itam ñoom lenn ci ñoom itam wax nañ ne lii di méga meeting bi dañu ko amal ci anam gu mucc ayib comme nañu ko bëggee woon kon nag dañuy bàyyi wan leen li nga xam ne nag moom moo di gis fi nga xam ne rek moo di ci 5M TV Sénégal ba tey ñu ngi ànd ak ki nga xam ne moo di bës seen li nga xam ne moo di bës 221 ak 5M TV Sénégal fi nga xam ne rek moo di ci présidence bu Mbacké ngir rek mën a waajal li nga xam ne moo di méga meeting bi waaye nag ndaw yi instant bi nag dañoo tàngoor fi ñu dafa tàng ko ñu ci ñu xam ne dañ ko def ku nekk ñu ñu ko ngir kon nag mbokk yi wéy leen di seetaan li nga xam ne nag moom moo di ambiance bi am fii ci Mbacké ñi ngi xaar ki nga xam ne nag moom moo di le président Ousmane Sonko ngir mu daal di ñëw fii ci diwaanu ko Mbacké nag moom moo di am méga meeting am comme ni mu ko daal di mbokk yi kon dañuy wëy di leen wan li nga xam ne nag moom mooy image yi am fii ci diwaanu Mbacké ci teeru bi nga xam ne nag ñu ngi koy defal ki nga xam ne nag moom moo di le président Ousmane Sonko donte na sax sant leen ko waaye ak seenu bëgg ak seenu xira waral ñoom nag jamono ji ñu nekk fii di xaar ki nga xam ne nag moom moo di le président Ousmane Sonko kon nag wéy leen di ñu xool. ñu namm ñu dara. barke alxuraani karim bi ma ne ko fayu ñu kenn ay 2000 ñëpp ñoo génne seen moyenu bopp ñëw fekk si Ousmane Sonko loolu benn jëmm rek moo ko mën si benn policier muy Ousmane Sonko barki Seexul Xadim man nan la yàlla fi yàgg te wér waaye Ousmane Sonko ñu ngi lay siyaar bu baax a baax te nga ñëw julli si àjjuma julli si jàmm ñu di ànd ak yow dugg biir Mbacké nga xam lépp dëgg la mais ku dee sa yaay juraat barki Seexul Xadim comme ni ma ko waxee comme ni ñu leen ko waxee woon sànq lenn ci patriotes yi ñoom dañoo déterminé wu jàpp ne donte na sax li nga xam ne moom moo di méga meeting bi kii di préfet bu Ndakaaru autorisé wu ko waaye ñoom la ñu bëgg ak lay seenu bëgg-bëgg ak la ñu sañ mooy amal li nga xam ne moom moo di méga meeting bi comme nañu ko bëggee donte na sax ki nga xam ne moom moo di préfet autorisé wu li nga xam ne moom moo di mbir mu ni mel waaye itam ñu wax faat ay policiers ñoo fa ñu teer si waaye itam ñu fas yéene jàmmarloo ki nga xam ne nag moom moo di wayi patriote yi waaye itam ñoom la comme nañu ko waxee woon dañoo décider ngir amal gis ngeen ko dañoo décider ngir amal li nga xam ne nag gis ngeen ko patriote yi jamono ji wallaay ndeysaan décider nañu ngir amal li nga xam ne nag moom moo di seen méga meeting waaye itam te ko daal di mu mel ne pro jege si na pro ñu ñëw de pro ñu ah
ah waaw nan dem julli après